ومع ذا حاصره الفجار كما أتت بذلك الأخبار وكان قادرا على التدمير لو شاء لكن جاد بالتأخير حتى هدى الله به من شاء منهم ومن أصلابهم أبناء ثم أعز دينه ونصره وأيد الحق به وأظهره وأبطل الباطل والأعداء كبتا وخزيا لهم جزاء. kon ci dars bale jàll leeral nañ ci dara ci woote bi ak yenn coono yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jànkonte na ko ci ak woote bi ni mu demee nga xam dañ koo tàmbale ci yàllu di ko nëbbu gannaaw bi ñu soog koo fisal loolu lépp dikk nañ ci. lor yi dëgg-dëgg nag mi ngi tàmbalee ci bi mu ko fisalee noonu lor bu nekk nag daj na ko waaw day kiimaan lool bokk na ñi ci gën a siiw ci ñu ko daan lor Abu Jahlin Abu Lahab mi nga xam ne moo ko Abdullahi mi way juram ñoo bokk ndey ak baay Walid ibnul Mughira moom ci ñi ci gën a doy waar la bokk ñi ci gën a saay-saay sax waaw ndax xel mi réyoon te mu doyoon waar lool te amuk caay-caay bokk na ñi ci gën a doy waar moom it Walid ibnul Mughira ak Uqbata ibnu Abi Mu'ayt waxaaka ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamee ne doyoon nañ waar lool waaye ñoom ñëpp yàlla fegal na yonentaam bi seeni lor ak seenu mbon ak seenu caay-caay. loolu xawoon naa ci juñu dara ci dars bi moom nag dafa mel ne kon damaa jiitu woon bayit yi moom lay wax ni daane wa maada ànd ak lii xaasarahu peeg na ko mooy sonal na ko rek dégg nga teg di ko teg ay coono alfujjaaru saay-saay ya ñoom yéefar yi kama atan ni ki mu dikkee bi daalika ci loolu al axbaaru nettali ya comme ni nga xam ne ay nettali dikkal nañu di ñu wax loolu wa kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam qaadiran daaji attan ala tadmiri ci alag leen law shaa bu ko sooboon laakin waaye jaada tamit bi taaxiiri ci yéexe ga xataa hada ba gindi na allahu yàlla bihi ci moom man shaa ku ko soob minhum ci ñoom wa min aslaabihim gindi na itam ci seeni ndigg génn na itam ci seeni ndigg abnaa an ay doom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak mujisa yu leer yooyu mu yor yépp teewul coono bu nekk daj na ko ci yoonu yàlla moom ñim àndaloon te yaakaar naa leeraloon nañ ci lu yu bari ci dars bale jàll te nee na kat sallallahu alayhi wa sallam biñ koy teg coono yooyu yëpp bu ko neexoon fa sansa mu ñaan yàlla mu alag leen ku ko gëmul rek yàlla alag ko fa sansa waaye nag dafa xam ne bu ko defee danañ faatu benn yoon te fekk bu leen fi bàyyee nag ñoom buñ gëmut itam seeni doom ak seeni sët danañ gëm te am na ci ñoo xam ne sax mujj nañ gëm waaw te it noonu mu ko doon yaakaare noonu mu ko doon bàyyee xel noonu la ko suñ boroom dëggale fi mu ne ñi ci gënoon a doy waar ku mel ne Walid ibnul Mughira moomu ma waxoon moom fi mu toll nii ay doomam dugg nañ ci diine ji muy Walid ibnul Walid kadalika Abu Jahlin moom ay magam ay rakkam ak i doomam ñoom ñëpp dugg nañ ci diine ji Abu Lahab noonu kon ñooñ ñëpp ñii am na ci ñoo xam ñoom seen bopp sax dugg nañ ko mel ne Abu Sufyaan moom ci kilifa yi àndoon ci yëf yooyu la bokkoon waaye moom it gis nga ko mujj na tuub Muawiya gis nga ay sëtam mujj nañ ba bokk ci ñiy taxawal diine ji ak i waa këram dégg nga ak i doomam kon noonu la demee lam doon yaakaar ak la taxoon mu am yërmande daal di wax ne déedéet nañ leen jéggal rek loolu lépp suñ boroom dëggalal nag ko waaw lii mu wax ni nag daan ne bu ko neexoon mu alag leen day mel day juñu xissab ba mu jógee Taif ndax moom nettaliwul xissab Taif waaw waaye nag fañ ko war a nettalee bu ñu fa àggee man dinaa ko nettalee insha allah waaw day mel ne da koo tëb waaye dinaa ko nettali yaatal lii muy xaw a junj nii te boobaa dinaa la ko fàttali xamal la ne la nuru na ne moom la Naazim bi doon junj
muy bi mu jugee Taif la ko malaaka ma doon wax ak lam ko tontu. summa a'azza topp mu daa di dëgëral daa di teral moom yàlla diinahu diineem ji wa nasarahu mu dimbale ko wa ayyada mu daa di dëgëral alxaq dëgg bihi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa azhara tam feeñal ko wa abtala mu daa di yàq albaatila ay neen wal aadaa mu daa di toroxal noonu ya gàccaal leen këbtan ak toroxal wa xisyan ak gàccaal jazaan mu nekk ak fay lahum ñeel leen. nee na suñ borom mu daa di dëgëral yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëgëral dëgg ci moom waaw daa di toroxal ay caaxaan néewal ko doole daa di gàccaal noonu yi gàccaal toroxal leen ba tey ndax loolu mooy seeni ko fay mooy fay gi nga xam ne yelloo nañ ak moom. bu ko defee ci noonu comme noonu la demee rek ñu dem ba ci ñetti at ñeenteelu at ci gàddaay gi mu fekk na woote bi siiw waaye taxu koo bari lool léegi biñ demee ba ci ay juróom-benneelu at juróomi at jàpp juróom-benneelu at ci kii bi ci yonent gi lor yi gën a metti lool gën a diis ci jullit ñi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle daane nañ gàddaay dem xabasha daal di wax ne ndax am na buur bu fa nekk kilifa gu fa nekk te kooka kenn du tooñ fa moom du far kuy tooñ mukk dégg nga loolu moo waral ñu gàddaayoon dem xabasha ndax dafa mujjoon màkka metti ci ñoom lool ba wóoratut ci ñoom ndax yéefar yi pexe buñ jël rek bu ëllëgee ñu jëlaat beneen te buñ ko toppoon dañuy bëgg di leen faagaakal par benn ba baa muy jeex waaw maanaam ba baa kenn kuy woote bu lislaam rek dootu fa nekkati noonu lañ ko bëggee woon. njëkk loolu sax ci seen pexe yooyu fàtte naa ko nettali maanaam ñëw nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg koo génne ci xalaat yooyu ci lii muy wax nii sax laa wax du ay xalaat sax waaye ci ndigalul yàlla lii laay wax ci ndigalul yàlla lii ñu bëgg ko cee génne. benn ñu ñëw ci moom ne ko ñëw ci Abu Talib ne ko ñëw nañ ci Abu Talib ñëw nañ ci moom waaw benn ñëw nañ ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daa di yebal Utbata ibnu Rabiata lañ yebal ne ko yow mel na ne sa waaya yaay xaw a gën a mën a wax ak moom demal nga wax ak moom ci masla nga ne ko léegi xam nañ ne lii muy woote nii xëy na dafa bëgg am kilifteef ak daraja ci suñ kaw waaye léegi na bàyyi suñ yàlla yi muy xas te léegi lu mu bëgg ci daraja rek wala alal ñu jox ko bi mu ñëwee ba wax ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali di jàng laa ilaha illa allah tàmbali di jàng suuratu Fussilat bismillahi arrahmani irrahim حميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون وهكذا di jàng bu mujj day mel ne Utbata ibnu Rabiata dañ koy caw ay yar ngir alxuraan ji day diis ci moom gan maanaam muy baj rek maanaam yaram mi mëntata toog di yëngatu goo xamee ne ku ko gis dana xam ne lii du sago ba mujj mu jël loxoom di ko teg ci gimiñu sallallahu alayhi wa sallam gu tedd ga naan ko dimbali ma ngir yàlla ak mbokk gi ñu séq noppil bul àggale ndax dafa mujj mënatu koo dékku ci la dawee moom
ginnaaw bi ñu daal di ñëw ci Abu Talib ne ko dañoo bëgg nga wax ak Muhammad ne ko ah nañu kii na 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 bàyyi suñu yàlla yi muy xas wax ak moom mu bàyyi suñu yàlla yi muy xas te mu am ak ñun jàmm daal mu daal leen ñëw wax ko Abu Talib ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man lii ndigalul yàlla la kon nekkul loo xam ne dama ci diisoo ak ñoom wala may tegante ak ñoom ay charte waaye yàlla mi ma moom leen moo ma jox ndigal lii ma di ko def léegi ñu daal di ñëwaat beneen yoon daal ne ko waa léegi Abu Talib demal nga wax ko ne ko moom bu fekkente ne dafa bëgg nekk buur ñu fal ko buur léegi bu fekkente ne dafa bëgg alal ñu dajale suñuy alal jox ko ba mu ëpp alal ci ñun bu fekkee lii muy def itam daraja la bëgg ñu jël ko teg ko ci suñ kaw ñun ñëpp waaye daal ala kulli xaal ni muy def di yàq di détourner xel yi suñ xale yi yooyu na ko bàyyi. Abu Talib nag bii dafa nuru ko xaw a jàng jëm ci waa Quraysh tuuti ndax dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam waxee tàmbali ne ko daal koy wax lii waa Quraysh wax daal ne ko bi mu ko waxee ba noppi daal ne ko waaye tey dama bëgg nag lii moom nang ci xalaat te bu ma teg lu ma àttanut waaw bu ma teg lu ma àttanut wala tuhammilni min al amri ma la utiq bu ma teg loo xam ne du ma ko àttan waaw ndax kat juyaloog ñii ñëpp moom day metti ci man yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal dégg fi mu waxee maanaam ndax waxin wi dégg na ci ne mel na ne nuru na kuy bëgg a yokkat te mel na ne xaw naa jeng jëm ci Quraysh tuuti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow sama baay na nga xam ne suñ jëloon jant bi teg ko ci sama loxo ndeyjoor jël weer wi teg ko ci sama loxo càmmoñ ngir bëgg ma bàyyi lii nga xam ne yàllaa ma ko digal duma ko bàyyi lu dul ne yàlla da koo fésal wala boog ma faatu rek xoola pas-pas bii waaw lii mooy jaayante nga xam ne dangaa jox sa bopp yàlla loolu ci man di fekk itam yow doo ko lijjanti man daal jox naa sama bopp yàlla ba noppi ndeysaan foofu nag ci la Abu Talib daal di daanu daal di ñëw ci Quraysh ne leen yéem naa ko gën a tedd Muhammad kenn gënu koo tedd ñu gaaral ko àdduna ju teew nii mu lànk daal leen di ñu daal di delluwaat ànd ak gàcce ak toroxte dem ba ci yàgg ñu daal ne léegi buñ ñëwatee ci Abu Talib duñ ko wax mbirum Muhammad waaye suñ digg ak moom lañ koy wax daal di ñëwaat daal ne ko léegi yebaluñ la ca Muhammad waaye ñun gis nañ ñi nga fonke Muhammad yiir ko nanguwoo kenn ku ko bàyyi nanguwoo kenn ku ko laal léegi dañoo bëgg léegi yow dafa mel ne xëy na dangaa amul doom ju mag ak danga koo jàppe doom daal loolu moo tax nga xër ci moom nii léegi te ngaa ñëw ñu jox la Umaarata ibnul Walid mi nga xamee ne amul ku ko dàq ci fii ci Quraysh buñ la ko joxee nga jël ko def ko doom bu ko defee nga jox ñu Muhammad nag ñun moom bu nekkee ci suñuy loxo dana wéy ci suñuy waaw wala boog mu xam nu mu def mu ne leen yéen a ma yàpp kon da ngeen bëgg ma jox leen sama doom ngeen rey ko ngeen jox ma seen doom ma yaral leen ko xalaatuma koo def daal leen di delloo moom it foofu moom ci boppam moo jëlal boppam fullaam delloo leen ak gàcca yonent bi sallallahu alayhi wasallam continué waat ci ab wooteem moom it
wa hakada waaye teewul lor yi ak tiis yi ñu leen di teg di gën di wéy. loolu nag insha allahu taala danañ ci dikk ci darsi bee di ñëwaat ndax yéefar yi dañoo gën a yokk seen loxo surtout gàddaayuk xabasha gi bi mu amee kon ci darsi bi di ñëw danañ ñëw ci gàddaayuk xabasha gi donte moom borom téere bi da koo tëb danañ ci dikk insha allahu taala yaatal ci daal di ñëw ci itam ci xisaar muy biñ leen embargoé mooy daal di boycotté ñoom waa Quraysh ñëpp daal di boycotté banu Hashim mooy mboole mbokk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp rek loolu danañ ci dikk insha allahu taala ci dars bi di ñëw.